الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم إن الإسلام إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu gën a jotal ci jullit ci gën a jullit lépp sant ci daje bi ñu daje ci jëm yàlla taala ci alquran ci waxtaan tax waxtaan ñu jóg ci mbirum foofu lu am solo ñu ko sax Ahmed yoo waxe léegi jullit lépp lu ñuy jëlee ndax ñeer ci wax yàlla ak yonentam dëgg ñu ci naan tasawuf mooy lan ndax dañ ne lislaam ne diine day ñetti xaaj la iman ak islam ak ihsan fan ci taxaw tudd téere suñu borom bi xam ne moo jaar sidina Jibril alayhi salaam wàcc ci yonente bi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te lu mu dundal ñu war a dundal nga tax tëggat lu mu rey loola dañu war a dee dama fekkee ci mukk jullit ñu war a jàpp ci téere boobu seen diine boo xam ne ci la ñuy dajee yàlla lépp yoon a xiyaar di leen laaj li ngeen di digaloon nañ ko jëfe li ñu leen tere woon nañ ko jëfe te lépp di ñu war a tibbee ci suñu borom bi ci alquran ak suñu yeneen fan bi dugg na seen bi sallallahu alayhi wa sallam faral ci tuddee man ma bi ay wax ak ci dugub ak ku noppeel tasawuf nag xam nga na ci loolu lan mooy tasawuf baat bi ci boppam bu mu jógee ndax tasawuf dafa ñëw ci islam rek jóge feneen wala ci biir islam la wax ko ñi nga xam ne ñoo war tasawuf di ko jëfandikoo ci alquran lañ ko génne ci wax yàlla lañ ko génne seen xarit bopp lañ ko génne wala feneen lañ jóge loolu ñu war a waxtaan ñu ne nag dana kenn xam dana tuuti ñu ko tàmbali ci ñu ko dañuy tasawuf fu mu jóge tasawuf la maa wu bari ay wax ci suñu xare ñeneen ñi ne ci suufat la jóge xam nga ci taarix islam ñu fi ñëw tax ci suufat moo di jaay nga xam ne dañoo bokk ci ñu Dakar yoon Màkka ñuy Madina am ci ñu ñëw doole amuñu fi ñu dëkk amaguñu kër jàkka ji dañ ko njëkkee tabax mu jàkka yi nekk ci mu nawar li ñu ko tabaxee ba mu wër nii kaw bi ñu mbaar yi ñu wër ci kaw naaj bi ci kay ñu fekk nag dañu mbaar ñun ñu ñëw la ci am suñu dëkk daanaka amuñu lu ñu lekk ñu féete dañuy gën ci jóge di ko foofu di seen kër loolu ci jàkk ci suuf fa yeneen sax di suuf fa di ñooy seen nelaw woon ak dund dañu doon dundi ak façon doxalin àdduna nga xam ne moo doon suñu doxalin seen jëlee tasawuf ñu ne sax suuf fa bi mooy xaruwaayu baat tasawuf ñu ko seetee dana ñu leer ne ay waxtu yoo xam ne amul dëgg dëgëru ndax suuf foofu ndax tasawuf ñu xam naa ni ci karamu arab xam nañ ne du benn kon mënu cee jógee donte suñ ñu ñoo ne ñëw naa suñ ñu mu tasawufoo ne xam nañ ne suuf foofu noonu tasawuf baat tasawuf juddu ñu ne kon ndax sax suuf foofu la jógee am ñu ne waaw suufa la jógee suufa li mu nekk pour nit la woon il faut que bokkoon ci ñu daan liggéeyal yàlla fab seen bopp jox yàlla jaay ko seen dund nekk ca saaba ga di liggéeyal saaba ga maanaam di bale di raxas di suuraay di fas di kole di jaamu yàlla di ko rek ba nga xamee ne suufa moom jàng na ba jàpp bi nga xam ne yàlla jàpp na ko xolam ba jël ko mu jeex tàkk boo ko ëpp leneen jël dara yëngu ci àdduna dara muy jàpp ci muñal ba ñàkk lu mu jëfandikoo ci mbirum ñam jàpp ko ba mu daan ko suuf bi nga xamee ne mbokkam mu ko jëlee ñu ne ko seet di seet ko mu ne la rek
suufa moom suufa day kat ci juróom suufa mu ngi ci gën ëpp la ci gën dox suñu xaw ak bu ñu xaw tey léegi mu tànn rek sama kaw lekk bu ñu tànn ci suuf noonu la liggéey dina ko foofu la liggéey dina ndax bëgg moomu de suñu jëfandikoo doon doon jëfe ak leneen ci leen defaral ak la muy taxawal boppam yàlla du xalaat lenn ci yàlla mu doon naa waat ko seen jëf ak seen leneen waaye bu seetee sax sa kaw gën na ci suufam ñooy sax ñu ne ndax suufa ci boppam xabaaram dafa daggoon ba lislaam koo gënoon bi lislaam ñëwee am yeneen yu sama daal yoo xam ne aju ci moom te jullit ñi bala ñu mën a jël seen dund kàddu ci dund kan nga fekk ñu xam li ci yàlla di wax nga xam ne lislaam xam na xam bu wér nekk ci kooku wéral ko tëral ko wér jullit ñi am ndigal ci li ñu jëlee ci seen téere wala ci seen yoonal mën gaa suñ ko ak yeneen laaj yoo xam ne du fi xaj ñu ne kon soo jógee ci suufa ñu ne ci fàtt la jóge fàtt jiit ni yomoo ñu ne ndax nit sa taw day xeex ak jikko yu bon ba jikko yëpp benn ci nekk ëpp du yées nekk loolu mooy ci xaaliku ñu ne kon ci fàtt la jóge parce que loolu suñ ko fekkee xam ne nax bi maanaam garañor arab nan ñu loolu dàq na ko ndax sakku ak saata ak ñaari faa dafa taw saata ak waaw faa bu nekk ñu ci dem ba dàq loolu ñu ne kon ba tey ci lan ñu ne ndax ci baatu grec di ne suufiya di fekk xikma ñu dox taxaw di ñoo xam ne danaa dem ba xamal leen ne taxaw ñaari xaaj la benn xaaj bi ci la ñu mën a dégg gis ci dugal mooy xaaj bi nga xam ne dafa jaxasoo ay xikkat yoo xam ne ñu ngi ci ñu naan maanaam grec bu ko defee ak xalaat waa indi ak seen jëfandiku ak waxtaan ak ay pratique maanaam ay tërëb yoo xam ne dañu gëmoon diine ak diine dañu mën a jóg daan ci def ñu dem ba dàq lool ñu ne kon ana beneen wax ñu ne sax ñu jiitu sell ci la jóge ndax mu taxaw ni daal di mën lay sell di tax dundi sell du ñaar du am xel nañ ko àdduna du bëgg daraja du tëral lenn ci lu dul bëgg yàlla ba tey kon ñu nag sax waaye sax bu tax ba tey buñ delloo ci radical yi maanaam baat yi nga xam ne ñooy cësaan yi nga xam ne cësaan baat bi du nangu taxaw ñu ñëw ba tey jot boobu sax ñu ne kon ana gën a wax di jóg ñu mën a nangu ñu ne suufa yi ak suuf moo fekk leen xam ngeen ne ñu taxaw seen bopp wala bu ñu war toog àdduna ndax ñu seet ay yére yoo xam ne moo gën a néew xëy na gën a néew ñu jaar ndax ñu def ci yaram nga xam ne am lu lépp ñoo bàyyi àdduna wala bànneex wala lépp ñu daal di sax loolu boobu nga xam ne du dara ñu rafetlu di gën a gros maanaam daal boo xam ne moo gën a ñaar ak liggéeyam ak xalam ak rafetal bi gën a manqué gën a yéeg nga xam ne loolu lañ daal sax di ko raab ñu mel ne mbàjj mel ne sëtt ñu ngi koy waxoo ndax loolu nga xam ne mooy seen ci aar nga xam ne daanaka seen moom seen xeet bi nga xam ne mooy tegtal ci dugg ci yoonu sa kaw ndax loolu boobu ci la ko jóge wax yi gën a dënd saxal loolu ñu kon ak suuf bi ci la ko jóge dana leer kon nga xam ne baat ko ci boppam bari na ay wax lu tax daana wax lu tax mu bari ay wax ndax bari na xam-xam yoo xam ne seen cosaan kenn ñu ci ko dellu gannaaw dañuy daal di wax ne yàlla la nangam la rek te kenn ñu ne lu tax wala ci jóge wala ci moom la am te foofu nag li tax loolu am ci moom daan ko waxtaan ñu ne ko moom ko tax a jóg lan tax l'islam ñëw bu l'islam ñëwee waa ko ban toogaay lañ ci toog ban taxawaay lañ ci taxaw ana nan lañ ci mel ñu ngeen ci tëj ñu ne l'islam dañ ci moom ngir xamu doomu aadama ngir jàng ko doomu aadama dañ ñëw ci toog ngir jàng lu muy jàng xam-xam xam-xam mooy lan ñu ne xam-xam day mooy li ci forme jaamu yàlla li ci jiitu mooy xam-xam façon jaamu yàlla li ci gën a sell mooy xam-xam te diine ci xam-xam dañ ci sukkandiku ñu ne xam-xam xam ci boppam lu jàdd la lu ñuy jaral la lu ñu ko la ñu bañ a sax li nga xam ne doon waaye suñ ñu xam rek dañu lu jàll la ba li nga xam ne mu xam ko mooy ñu ci xam ba xam ne xam ko ci ñu ne ba tey xam-xam seet moo di am njabar ak njabar xam ne ñu islam xaraamoon na ko ba tey ñu ne yokk tamit yow ñu bu mu fekk saaba yi
ñu daan koy alquran ak ñu ay ñu ñaar ba ñu nekk ci kanam ñu dañu ci yàlla di am lenn ci ci xam na kon li wax ni anga waxtu ci woo wala saxaaba yi rabat ñu ñu ci gënaaw lépp ci alquran ko sa ko jox ni ñu ci ne man حكم الإدارة ولا من المبطل لأن الحكم مبطل وليس انتبه إلى هذا التقليد أو لنا حتى التقليد أن نحدث أم لا حتى أن يجيب ولا يجيب لأن أن أعرف لا يمكن لو كان في الساعة يوم تكون الإسلام المولد هذا يوم الإسلام المولد من الأخمة ترسمك مين ترسمك مين يتبق سنوات مين يتبق لو نأكدين أنه فهذا يوم الإسلام يتبق أن تنبقى في حياة الله وقل مين يتبق هذا الإسلام ممكن من الجيل في الحاجة فبنقول كده من التذكر بالقانون نحصل أن الرواية قال جاءنا ممكن عليه درنا قال جاءنا ثم درجة نوعي جديد كان يقول لنا كذا أنكم جسمك وقتنا من النقطة ربط هذا كل شيء محمد من كان فينك محمد من تصبر كان الذكر الإيمان من قوي السماوات يوم السحابة يوم الذكر يجيب له أن يتفوق رحمنا من أن يمكن لا تجاهلكم لكن قال إن أجل من يساوي فلما تحاجة وإن فهم أحد يسير ويسير أكثر إن من لا يمكن إذا أكثر من أفضل وذكر لكن لا كان لا يجب أن يكون وإذا ما أريد أن يحرم فالذي يجب أن أجل من الحمل لما نبلغ في الدين فيرى ما تعلم يوجد ويتوحل ولا بد بخير من كل كلمة من فعل وقال بالله فقير قلت بس والله مريضا يطلقون يمتلكون يمكنون ولا عن يخطر يمكن أن تأهل ويمكن dan ini bukannya kami sudah punya dia tidak dengan dakwah yang dibaca seperti itu bukan sekali itu punya kerajaan dan ini pakai kerajaan dan kita tahu seperti ini terkait dengan berbagai peristiwa yang ada kemudian berbagai orang yang membuat dunia itu sangat sendiri juga sebab takkan Al-Quran itu adalah itu satu baru kita mengumpulkan teknologi ini asal dia sosial akan kita buat seperti berdekat dulu asal yang itu buat hak jiran orang jadi orang yang tidak terjadi kalau kita proses orang لا بقول السينما جيل دعوني نفس الجيل الجوهري نحن تجاهل خلال كذا خلاص نحن نتكلم بدون لم يتجاهل جامع يعلم الجوهر مهم جدا إذا أردنا نستطيع بيان الثقافة منها يوجد من الجوهرين من الجوهرين قبل من الرأي الشخصي عندها في الجسد يعني السينما جوهر الثقافة الرأي يوجد يعني أمن الجلسة بالنفس بالنسبة وأنا تمنيهم أنهم أجل ولم يجب ولا تكتب مهدي وتعبد مجرد أجل يجب ولا تجيب ولا مراد تقوم بجسم العدد من نقرة بلا وجه نعم وضعي كل شيء يتعبد مجرد تتعبد جسم اليوم من تجيب تتعبد ويتعبد تتعبد Nanti kita Muhammad Ibrahim ini hadir dalam untuk dipercayai Allah. Kamu mungkin Tuhan keterangan. Keterangan ini yang setelah itu dan berbukti bagaimana berbicara. Menemukan mana berbicara, walaupun ini Tuhan yang ada dan
malaaka yi góor yi yëpp doy nañu waar naka moom nga xam ne ñoom la yàlla si sama xam ne gis ne kii dafay daal yàqate nga xam ne nit ki yaram la dëgg waaye teewul nit ki dina ne gis ko ci bay àgg ca marché ba nga xam ne moom la moom ku ànd ak yàlla moom la waaye moom la moom la tax ñu ko mën a ñu faral di àjjana kër ba ci ñu jàng ci moom nga xam ne sax ñu yàlla si salaatu rek moo am loolu dafa moom xasaar rek ñu wax dama dana wër dëkk non comme yàlla ci bopp nga xam ne kenn du ne ci ci nit ñi seen der ak seen alal jaay ko àjjana loolu dañuy tëddee loolu ndax ñu tëddee itam moom la kon bu ñu nee dafa fardu ay la donc yi nga xam nañ ni ndox yi ak fii kattan ci bidaa ak suuf ci boppam moom it rek xam na ne alquran ak hadis yëpp ko taxal suuf xam nañ ne ñetti sax la am moo tax ñu gën a rëcc nga def ba suuf mais ñu ngi doon ndax nit mukk nga xam ne boo xasee def ba suuf ko nga xam ne doon wax ko doon wax ci borom bu doon bu dee nag doo ko tànn ko ba doon wax ko waaye ba ñu ci yoon ci yow ci wàllu ñu ne ba tey suuf doo la xam ne ba tey rek ñu mën a wax ci sax suuf mooy li nga toll ni fekkoon ne xam nga alal li ñu fas ñu ngi foto ñu ci nga xam ne lii ñëw na jox mooy nga def jox ko fekkee ñu kooku def da nga amoon dara nga jox ko nga doon bu fekkee ni tam ci loolu kenn ko dem nga xarxaloo ko ko ñaan ndax bu ko defee dama ko amee ko ñaan loolu buñ ko fekkee mu war a xëy ak ñu ko amee loolu ak ñu bari waaye def na ko ko mu bari ci ak ko ñu ko war a delloo ko man na nekk loo xam ne ak bi bu fekkee ne wax nga ñu ci ko bari ndax fekk moom sala dañ leen jàppee mais nit bu ñëwee na la ñu ma baal xam naa la ndox ñu la baal naa ko mu jeex bu te bu la wax ne ñu la def fekk na nag dañu jiitu yeneen fekk da nga war a wax sàcc ci nga wax ci ko def ba soog ko bari ba mu xam mën na laa baal wala mu laa baal nga ne kat bu la baal nga baal ñu dox waaye bu fekkee ne nag léegi yow su fekkee yow ci sala sa da nga gis ñu baal ko ñu la baal naa la lii ko la wax ñu yaram de mooy la boole ñu la wala ñu waaye ñu la ci wax mooy boole ñu bokk ci moom bokk ci la baal fépp ci ko xam ne moo tax rek ñu moo tax la mën na ko la baal na da nga kon taxal ak ñu ak naan de rawante waaye boo ñaan waxoon naa maa ngi ci borom ndax taala ba dem ci daay yi yëma sa ñu tan de xam ne loo tax ñu ba nga xew ci sa ba ko jamaa ba na sa naa ya ci tam xam ne booba mu xat mu ko ala ci ñu na ci ci yu ala na ci xam ne boo mu am ci ko do dañ xoolee ñam ni jaru rek wala xam mu ci taal bu ku ko xamal ni ku ko amee te bàyyi ko ya nga xam da ci siraat ak ko delloo yow bu ñu loolu nga xam ne mooy taal bi ku ko xamal ni te bàyyi ko ci siraat ak ko bañ ko delloo bu ñu tëjee jaxoon bu boobu bu ñu ko jëlee lu wax mooy li nga xam ne xale yi mooy ba mu tax nga xam ne dafa war ñu ko ay bagal di wax ni mooy tax ñu bëri ku ko xamal ko amee ni te bàyyi ko ci siraat ak ko delloo gannaaw bu doomu aadama bu ñu ko ci siraat jaar taxawal ak ñoom ñu ci wala baax ko taala ñu ci baax yàlla ak ñëpp am ngërëm yàlla ba ñëwé ko suñu borom ay ñu dinda wala ci jaar ba ñëwé ko suñu borom ay ñu dinda wala ci jaar ba ñëwé ko ñëpp yoon dama ci am ci bëgg ana bo ci jaar ko ci ba mu ci la ta ci ko xam nga ko ko lu am solo da daal ñu rawat na ko ko itam ak do ala ñu ko waxee woon ak ñu taw am na ak wax ñu tere ko ko sax dina ko tek ci donc dem na ba nga xam ne ñu nit ñi ak ñu waa ak seen yéene boo dina ko ci nga def ak ko am ci boppam jàppal ko boo mu ci xaw jàng mu laxatu ba juum ci dañu laata bay borom mu dee loolu ko mu dee ci sariya islam bu taw mu waxtaan da ko xat na noonu bu fekkoon ne nga am ni mu gaaw dara ci sotti bi aw ñu bëri ñu arrêté dara bi nit am na moo ko boo xam ne soo kaaloo di ko takk sëñ bi wala dañ ciy ëmb dara nga xam ne dara bi ñu sotti ko buñ ko takkul ñu ci gën a dee nga ne damaa soxla sama moto bi dañ ko jox bu dee dafa koy dee nga xam ne kon seen ay ci boppam sax jàpp na ñu ay mbokk yoo xam ne mu axat bi nga xam ne moom la ñu ci sallallahu alayhi wa sallam dee dañu ko sax dee dañ koy ak sax ñu yëpp nag taxaw ci sax yi bokkul ci suuf ndax taxaw ci suuf nit ñi wax mu nga xam ne suuf la mooy nit ñi nit ñi bu gën a nekk ñi nga xam ne am na waaye yoo xam ne benn biir boo xam ne dañ ko rayoon ci kaw mooy maanaam li ñu gën a
Koy dama ci yalla ci trax ni suuf ni di na ci ñu goxal ñu ko tëddee wax ñu daw naka noonu benn waay di nga naan di ko rek moom tamit ci mu li nga xam ne la ko xalaat mooy ci kanam ba noppi di ko rek dama ci yalla ci trax am ci ñaar ya ko di wax taw ci jëm ci di wax ak ñax ma loolu dañ fekk mbaa mu ñëw dana di ay taxaw ñu nekk leen ci biir ñëpp ñu kaale seen baax ñu xam bu ñu leen def lekk ñu leen di ndax waa ji leen di seen wax ñu di ay bu jël ci ay ndax loolu war ci dañu tuub moo sa fenn ba mu fenn fenn boo xam ne tax na ñu daal di nekk ci àjjana ñu ci àjjana sa saa taxaw bi ñu wax waxtaan la waaye dafa jamono ci laaj xam nga ñun ñëpp ñu dafa tax ci do wax dafa tax xam nga àjjana am ci biir ñu wax ci do ci daal ko ñu jël waaye ñu mëna ñu wax ñu tàng ak ñu ne waaye bu fekkee ne ñu amoo taw jël ci ay la dina seen nga xam ne ci kon ñu am na ñu waxee ñoo lay seetlu ni dem ci traité ci bopp ñu ne ñu ci man la dina jiitu ci borom gis bu nekk ci ñu xam ne ko ci ñu rek waaye ci da ko mën bëgg mooy jiitu dara ci nekk ci dama dem comme ni taxaw ci ko mooy tax ndax ci ñu ñu jël ci bopp jël ci yàlla ndax ci bakkaar bu do ko tu mu ko tax ci yaa ñu ñu la am bakkaar da ñu ko bakkaar nit bokk ci tuub na nga yéene sa bopp ñu ko waxee sànq yéene sa moom yéene sa bopp yéene sa morom yëpp sa morom ñu bokk ci jël ndax tuub ki nga xam ne moom la ñu tuubal dëgg day ko lamboo ko tari axlaax bu tari axlaax mu bokk na ci ku la xam na ko jox yow ku la koy ñu ko jéggal képp koo xam ne bokk na la ba yàlla bokk dañu bokk yow yow nañ ci jël ci tuub boppam ñu seetee ba xam ne sàcc dafa bari dañu war a waxtaan taw dafa bari xaw mu gàtt ko gannaaw tuub ci boppam mooy wax nañu tuub al joo ci ginnaaw ci xaar ak taw ko taxaw moo di topp taxaw moo di topp mooy nak nelaw nekk di jaamu yàlla ci bi wax li nga xam ne ñu ñaan la wax nañ te ci xal ci naan sax dañu bari ci nako ci nekk ci naa jënd ak ci naa ñu xaatu tam ci nekk di nga faatoo di yàgg kenn borom ci baat ñu gis na la ñu la woon ci ban man de boy ci yàlla ñu yàlla ñu koy na ko ba mu jël tax léegi ñu defee moo di raay lañ ci ñu xam ne kon yow yow santaane nañ ci bu ko kenn mën ngaa jóg nga dem sax julli boo ko mën mën ngaa jóg jàpp yow ci ko ñu ci yàlla boo mën nga jóg jàpp ko ko julli lu diggante boo xam ne bu boo xam ne mën nañ cee rek jàpp ba mu am bu fekkee ne mënu la loolu xam ne mënu la sax jóg jàpp ñu sant la bopp gën a baax sax ñu jóg bopp ñu rek bay dara di xalaat bopp ci yàlla wala nga xalaat sa traay ban sax loolu sax du gën a tax rek la ko ndax loolu ñu ko bu fekkee ne mën nga jóg jàpp julli mën nga jóg jàpp ci yàlla mën nga jóg jàpp toog waaye mën ngaa jóg rek julli ñu saa ci ñu ñëw daal la boole ñi nga xam ne taxaw nañu guddi te bu ñu leen di fay doo taxaw di seetaan daal la boole fay nga xam ne kon yow lu ñu ñëwee ci guddi am na yàlla boo xam ne yéen am ko ndax yéen ci am na foofu nga xam ne lépp lu def jaamu yàlla boo xam ne kenn ñu ko jaay jot yenn wala ak asalaam sax yéen ci lu ko baax ko yàlla nee ko inna la ci ne ay taxan taw ne ko inna la ko ay am na taxaw ak naa ñu ci seen ñu ci ñu ci ba ci ñu ma ko lay fa dina ay ñu ya fi ne ko inna la ci ay taxan taw mo ko ci bi sa xel day day ci ko ñu ko war a atté ñu war a jindi ñu war a xam ñu ma ko xale ñu war a jindi ak ñi nga xam ne dañu war a jàngal ñu war a jaamu yàlla ak ñi nga xam ne dañu war a nekk asaka ak ñi nga xam ne dañu war a waar ak ñi nga xam ne dañoo def ñu ñoom loolu ñu ko tere ak ñi nga xam ne dañoo am ay jaaxle ay tàkk ñu ci ko laaj ñooñu dañu séddale ko taxal dañu séddale ko ba tey nga xam ne moom lañu ko boo ko ñu guddi ñu la ci ay ci xale waaye kon nag ñu guddi ci ñu bari suñu borom xam na sa borom xam na ne guddi da ngay guddi ñu ñu séddale guddi ci ñetti xaaj da guddi ñaari lu ñetti ñaari xaaj yi wala ñu guddi benn wàllu guddi ko def ba lëkkam ci fakat nañ ci dem ci koo xam ne du ñoom du sëpp ni ci ñu jaamu yàlla ci ñu di sant ko ci ko yoo xam ne kon li nga taxal ko mooy foog ñàkk na law lu am solo la ci topp bu nga boole seen ko dañu fekk nag xam nañ la ndax suñu borom tabaraka wa taala ak dina daa ñi nga xam ne dañuy ñàkk na law bu dal guddi ñu dina takk ni ci jannat ba ñu آخذين ما أنلقوا من قبل المسلمين كانوا أجل من ينجعون ويسعلوا المستقيم ويسعلوا الحق من يمون إلى آخره ثم يستقيم عليهم ما قاموا من
yàlla ci sallallahu alayhi wa sallam la alquran wax ci foofu noonu la tàggee itam ñu fekk ak yéen ci sallallahu daan def ak suñu ci ñu xaatu loolu ñu seede mu ngi taxaw di ko wala ñu ci jé benn fonk boobu ci fonk ko suuf mu ngi taxaw objectif bi al objectif moo di wér dëgg sa bopp seet ba gis adduna bi ñu mel maanaam société bi ñu mel ñu wóor leen ñu ngi leen jënd ñu ngi leen war a gis ñu ngi leen di yaay xam nga sax nam ba waxee di ñu dugg nga seet ne yàqu-yàqu dara ci ñu la ko dindi nga seet dem dem wóor na ragal ne ñu daal ci yàqu-yàqu ndax da nga toog ñu ngi waxtaan yow ñu la ko mën a sant sa jóore waxtaan ñëpp jóore yow wala wax ñu leen ñëw wala wax yoo xam ne daf lay xam ñu koy dindi ak ñëw nga seet yow da nga kon farat ci man ñi nga xam ne alquran nee الذين توقفوا ما يتزوجون في خالقنا نقول لهم ألم تكن الله وأنت المتعلم فيها من حمل بيننا واستبعاد من يكون أسلم له من فتنة بين جبريل ولا مقام من يمكن خبر من يمكن تقدم من يمكن أن يحكم من يمكن أن تحكم من يمكن نكمل kon ki nga xam ne dañ la ci ñu yàqu te comme ñu war a ragal di ci nekk te bu ko di ñu war a daw mooy ñu ak ko ñu mooy ko am na ko wax sax ni na ko ci kat du ko xam ne ci société bi aajo na ko muy ko ko boole gaay ko bo ci ñang dem nga xam ne di jàng ci sa ak la di jàng ñu ñu daal ñu leen ñu koy yàgg ko ko wala ko am ci ak yooyu mo waxoon dañ ko dindal ko kon war na ci moom ñu def ko ñu jàng wala docteur boo xam ne dafa war a faj te di ci keneen boo xam ne dafa taxaw taxawaay mo def ci ñu ci aajo ko ñu fajé foofu tamit ñu leen ko ko faj na dem ci ko jël am na ko jël ko ñu nag léegi bu fekkee ni léegi xam ne ñu la yàq bii ci ak ñu mën ko jël mu ngi leen ñu ci yàq tey tam ñëpp suñu aajo ñu ndax ñeneen ñi ñoo xam ne war ko am ñu koy tey tam dara bu ñu jël ci ñu ci lay boo xam ne dafa xaar ñu ëppal leen wax ci ñu digal tey tam ñëpp mu ñëpp dana indi ay xalaat yu am njëriñ ndax dana li alquran santaane ñu waaw ci jàll ci yàlla di xam ñu naan ko ay ñaan ci na wax la lamu na ala wa na mo jël loolu ñu ci lay daw ñu ko ak ñu wax ni ba naan ñu ba na ay taw ci yàlla ñu di asamaan ci suuf ñu ko mo ñu am ko te ñu waaw ñu nga xam ne loolu dana tax moom mu am xalaat gis ne dina la ko la mu la mu la naw te ñëpp mo tax ma tax sa wéy da tam dana koy ñu mo jël ñu ndax ñu sax même sawal ñu ak ñu nga xam ne dañu ñu am ko wala ñu xalaat dara ñu dañu ñëw ndax ñëpp wala ñu ci na xalaat ñu jëm dara ba jëm na ak ñu sax lépp ñu ci ko comme am ni jigéen do ala ñu sax do ñu ñu dañu ñëw la ñu tam ñu ci ci yàlla tam moom la ñu ñëpp na abo ci yàlla ndax moo ko jox xalaat moo wax ñu ko dañu ci ñëw loolu sax ñu moo tax ñu kon loolu bokk ci foofu sax waaye sax ñu ñu koy ci am ñu mën na sax ñu ñu la mën a ñu jël ak ci dara loolu sax ñu ko la li nga xam ne def na te ko ñu ci ko bàyyi ko di jàng di jàng ko ci ko mu am ci ci banda li nga xam ne am na lu jaar lañ ko jël ak ko waaye ñu na ko ma ñu wax ci dëgg ñu ci wax place yi ñu wax ñu ñu jël ci bopp ci jamono boobu la ñetti matal yi nga xam ne ci la ma ko tax ñu ci am place yi ci la toog ko ñëpp ñu ci dem aar ak aar mu am ci la ci ci la ak xam ko ay dal nga xam ne ñu xëy na ñu ñu ci jagal ak dama ñu lay ko ak xalaat nga xam ne noonu lañ ko ñu mo ko ñu ak nga xam ne ko diine yi ak ñu bëri ci tax ñu xalaat nga xam ne loolu ci ay yàq yàq ñu bari yoo xam ne bu ko ñu ci xala bi nekk dana am ay yokk ay xam yëpp ay xam-xam yu bari waaye ñoom ñu ëllëg mën nañ ko taxaw nga ko ñu xaq ni moo ko taxaw diine ci xale ba seen ci sabara ñu leen ci jàngale na ba tey sax ci am bay waaye ñu daan jàngale bu ñu ci bëgg dem ñaan jàngale loolu ñu daan jàngale bëgg ñu jàngale ko day tam ñu ko jàngale dafa do xaalis am foo xam ne ñu ko rek ñoo ko jël ñu tax tam ci ñu dam ci sax ñu ko ñu ñu tax ñu ko sax bu bari ci dañu nga xam ne moom ko jaar am na sax ñu yëpp ngeen ñu ko jaar ñu ci wàllu jamono bu ma leen ko dal dafa xam-xam yoo xam ne nii xam-xam yu pratique ndax nit ki bokk yoo xam ne dañuy jihaad nafsi ba nag ñooñu yooyu nga xam ne ñoo leen a koo xam
jàng nga xam ne am na tey ci ñu gën ci axlaaqu xasana boo aajoo xalaat pour xam-xam yi ñëw day toog rek xam-xam yi sotti ci ñëw ba nga xam ne diggante xas ak ci mën na cee xam loo xam ne mënoon nay xam ci téere yi ak ci téere yi duñ ci mën a wax ñu lay gën a ak yëpp defal bu doon ci yenn réew yi jaay fasal nañu dem dara parce que réew yi muy Sénégal fii ci Dakar la ñu ngi ñu waaye bu dee ba tey rek ñu ngi aajowoo ñu may ndax jox nañu leen ay wàllukaay yu mel noonu dëgg la ñu ci xéewloo ba mu ñëwee àjjuma ba tey seen bopp bii rawatina yéen war na taal yéen leen ko jox waaye ñàkk ay moyens ay liggéey boo kat ni tax na ñu ñëw jot ci ci ñëpp jabar yooyu nag mbir mi dafa xaw a gudd ndax seen yéene ak lii ñu woote tey moo toll mooy alquran moo tax ñu def ko jot ñetti fan moo tax nag loxo bu nekk xaj ci rawatina ci mbokk jullit ñi nga xam ne ñëw nañu ba toog ba dégg ba gis ak seen bët ñooñu xam nañu gaaw sax ñuy tàllalaat suñu loxo di sàkku ci yéen ñu ngi mën loo xam ne danañu ko mën a ci mën ko yoral ko ñii ñi nga xam ne ñooy yàlla ndax yeneen bi alayhi salaatu wasalaam laajoon nañu ko ndax yàlla am na bopp ci kaw suuf mu ne waaw yàlla am na ay bopp ci kaw suuf mu ne ko ñooy ñam la mu ne mooy waa alquran lañu sàllal suñu loxo bëgg lu leen di mën a yor produit ba di gaaw ñëw ñu ci mu leen ci loolu ñu ngi leen koy ñaan yéen suñu bopp julli bu ko defee ñu dem ci seen bërëb mu àggale ñu waxtaane ñu soogata ci débat yi asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nii yéen ñëpp ci te kanamu am naa ci maanaam kooku nga xam ne dafa newoon ci wetu ci jiw maanaam mu wax kooku ne ko tudd moom maanaam yonent bi ne ko xaasandikul mu xaasandikul lu mu dara ndax koo xam ne jiw nga nit te xamuloo xaasandiku kooku wala mënuloo ko def ndax koo baaloo sa borom ndax yàlla dana la baal wala déet ñaareel ba ki nga xam ne boo ko mosaan amel bor di ko mu ñëw di la fayoo bu fekkee ne ci jamonoy naaj la maanaam bu la fekkee nga toog ci kër moom su yëkk ci biir kër gi ci naaj bi lay taxaw di la fayoo maanaam may laaj ba xam ndax loolu da ciy jublu woon bañ a jiital nit ki am da ko ñëwoon wala déet ak itam koo xam ne ci da ngay fayoo ko bor dem ba waxtu tëdd jot nga dugg ci biir nit ki ba muy fanaan di ko fayoo may laaj ba xam ndax kooku doonte kooku da nga amal bor moom muy dugg ci biir néegam te ko muy tëdd ko fayoo ko ndax loolu dara war na wala déet ko tawal moom lay tax ci wax rek di ñu defal waxtaan bu rafet fàttali nañ ci lool ginnaaw dinañ ko am loo xam ne dañ ko bëgg a laaj loo xam ne dina ko tey leer waa ji ci aada taw bi yoo xam ne mooy gëm yàlla te li ñu jàng ci taw bi ñu wax ne boo gëmee yàlla dañuy gëm ne lépp loo xam yàlla moo ko am li ngay mënul amal dara ginnaaw ñu gëm ne li ngay mënul amal dara ci boppam rek ñu wax ne Alxuraan dafa wax ne ku rëy maanaam soxla lay def kon nag ginnaaw yàlla mooy xamal li nga mën am dara amal dara naka la ñuy jëlee ci bopp bi daal di mën dara ginnaaw bi ñu waxaat ne lépp loo xam ne am nga ko ci lu rafet ci yàlla di jóge lépp loo xam ne am nga ko ci lu ñaaw sa bakkan la jóge ginnaaw bi ñu amul dara naka lay amee boppam bu rafet ak naka lay amee boppam bu ñaaw ci delloo waxaat ne itam yàlla waxaat ne dañ ci dëgg kon nga leen di ñeetal seen bopp ku mënul boppam dara naka lay soññee boppam naka lay soññee boppam
parce que yéen daal di bëgg a sëñ bi dafa xam loo am waaw yow tonton la tey di ton ci mën la laaj bu njëkk bu Ahmed Diop moom sax xam ne ñu yàlla jëm ci yàlla la ndax nit mën na am yeneen yeneen ñu ko taw moo ko waxal ko laaj bi moo di ko laaj mooy ndax nit ci boppam man naa ak comme bu daal di taw daal di déglu taw déglu tàngal yi taw dara maanaam jaay mu taw ya daal di bëgg ak foofu jàngale ci taw loolu mooy wax ni nii mënu la nekk ndax sharia ci boppam nga ji naan ñu bopp ci ñu san bopp ñu taxsan bopp te wax naa ne taxsan mooy dégg nga ñu wax ne nekk li wax imam Malik ne képp koo xam ne da nga jàng ko jëfe ko maanaam nelawoo ko te jaaroo ci sax maanaam jëfewoo sax dañ ko sànni fële ci sa dal ci sa kaw jënd ji wax la jënd ji wax mooy koo xam ne ci dafa tegal ji ci kaw ba ñu ñu jënd ji la te buñ seetam xolam ci biir ngam yëpp ko yëgal la maanaam lu mu màgg kon suuf te ñu ko jàppalee te ñu ko jàppale kooku ndax ñoom nag ñëpp bu ñu ñëwee ci islam ñetti xaaj la benn xaaj bi ci ñëw ba borom moo bëgg a def ñëw la mu di màgg li am nag moo di sa suuf mooy gàpp tawxid ak sax ndax mooy sellal mooy jàng ci jàng borom te lii jàng borom bu taxawee julli bu kàppalee boo kàppalee ci biir ndax ixraam xarmal mooy def ci bu julli ci lenn mu di àtte lu mel ne contrat ci ne dafa am yàlla moomatoo sa cër lan moomatoo sa xol moomatoo sa xel sañatoo xalaat ci mbiri adduna dara sañatoo jóge ci mbiri adduna dara sañatoo xool biir adduna yonent bi salaam salaam nee na allah bu xëbla ci mu zambi yàlla mu ngi ci xëbla aji ci lu ji kon xelam xolam ay bëtam ay noppam ay cëram lépp yàlla la ko war a jël lu mu ci wàññi lu mu ci gën a defe mooy sàcc na nee na sàcc ci julli moo gën a gën a sàcc ci alal kon nag sàcc ci joxaar la sàcc ci julli li ko waral mooy bi nga signé contrat bi ne yàlla jox naa la kàddu bi ba nga naan asalaamaaleykum yàlla moom ko moomatoo ko nga jaayante ko moom ba noppi nga sàcc sa dara ko jëfee sa bànneex bopp wala sa njëriñ bopp wala sa dara war la loolu ñu ngi war bi nga ne allahu akbar xam nga ci jàng fatiha nga xam ne da ngaa teewlu nag suñu borom yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla suñu borom jàkkaarloo ko tabaraka wa taala ñu ñëw di def teewlu sax kon yëpp ko ba noonu yaa ngi jàlloo moom nga xam ne poids bii gaaw màgg bi mu ngi lay écrasé nga di jàng alxuraan ni moo gën a jàng fatiha muy alxuraan di wax yàlla yoo xam ne yàlla ëpp moo ko ko wax nga jàng fatiha jàng saar dam ma sa jëm ñi nga xam ne ñu ngi ko fonk ci sëpp ci kanamu yàlla ngir màgg ngir màgg nga tëdd këpp tëjee sa kanam bi nga gën a fonk ci jëm ñi nga këpp ko ci kaw ngir ci wan yàlla dafa wàcc naa sa kanam dem ci nga xam ne ci la ci ndéwal ci lay dellu nga génn ci yëpp teewal ko nga xam ne léegi nit moo ma toll ci kanam ba nga jël seen mag dara ñëpp ñu ci yàlla loolu soo xëy ci defal ci tasawoo bi kër bu fekkee ne ba nga tàmbalee yaa ngi xalaat ñu ngi àdduna ba tëdd sëlmale te amul mën a jël mënu gën a dara mënu laa jàpp mënu laa utilisé mënu laa def foofu la ciy def tasawoo iman kër waxoon naa ne mooy benn xaaj bi nga xam ne mooy xaaj yëpp ci kaw xaaj bi def mooy wax ni ngay teewloo ci nit ñi seen mbokkum ci daa bu ma demee ni ngeen ma jimlee ni ngeen ma sànni ni ngeen ma tuuti ci sëgg ci nit ñi ni ngeen ma jimale tuuti la ndax ñu naa ak leen daa ila illallah ba ñu ñun ñëpp ñu dellu ci moom nga xam ne mooy wax bi ak meral yàlla ak jëfam ak kuréel bi nga xam ne dañ la koy jàng li nga xam ne wax la mooy benn xaaj ba xaaj bi def mën a xamu xol yàlla ñu ko bind
kon tasawuf te ñu cee jaar te du tey la lenn nag am na loo xam ne moo tax mbay mooy dafa di tasawuf dañu ne nit ñaari xaaj bi mooy matériel bi mooy esprit matériel bi mooy jëm ci suuf lañ ko bindee bu ñuy tàggoo suuf lañ ñu day koy suuraat waaw ki nga xam ne ñu def ci al malaw daal koo xam ne jëm bu dee am na bu dee ko amee nit ki gannaaw ñaari unsur yooyu la ñaari unsur yooyu buñ ci gën a dimbali dana lor sa def waaye wax boo xam ne doo dimbali na ki nga xam ne mooy cosaanal dund yëkkat li nga xam ne mooy cosaanal leer dafa guddi façon kooku la am ngir wax nit ki ne muy def ci jihaad bi nag ba dem ba nga xam ne ruuxam day ëpp doole ci mën ba nga xam ne ñi nga xam ne borom duggagul ci yaram dama xam ne woon yàlla te ba suñu borom ci wax tabaraka wa taala waxante ba mu naan léegi alal ci yaram ndax bu seen borom dañ ne ko axakay nga xam ne booba ruux kaddu ci yaram dama mu kaddu ci yaram dafa ne dugg ci kaso ku ñu tëj ci kaas boo xam ne amul problème amul nga xam ne xam jël seen ku lépp bu toll xam ko benn leer bu dugg ci nga xam ne ruux bu ñu tëj ci yaram noonu la mel bu fekkee nag mu ngi néewal doole unsur boobu jaamu yàlla ñu def cosaan loolu ñu waxoon ne mooy cosaan mooy kaw bi ñu mel ni ñu def tabax bi leer bi gën a ba mu leer moom dem na ni mu nga xam ne léegi roof ëpp na doole nëbu kaay ba nga xam ne attaque terrestre yi ko takkoon yeewal ci kaw mu di géej gi ak suuf bi ak ay ñu xalaat ci suuf bi ak nit ñuy waxal ak lekk yéen naa leen bànneex ak nag nit yëpp ñëw na doole mu mel ne ku dee ni roo ba ci delloo ci comme ñëwoon biir nga xam ne foofu suuf yooyu bu ñu wéyee ak kii ba ci suuf yàgg ba ci sa ci bët bi gën sa ba nga xam ne seen lam ngeen koy yëngu di dem ba nga xam ne maanaam pour yàlla ñu wax ko taxaw seen kon dañuy dem ba mu ci ñu mel ne dañoo jàll maanaam bu boobaa la al mulku alamul malak ubbi ko di jàlloo roo di jàlloo malak di jàlloo arab jàlloo kursi di liir loo xam naa ko nga xam ne dañ ci andi ñoom jàlloo roo jàlloo malak di jàlloo arab jàlloo kursi di liir loo xam naa ko nga xam ne dañ ci andi ñoom ñu dem ci kàddu ko boobu nga xam ne dootuñu aajowoo ci wéet ci yàlla bu yàgg nga xam ne daañu toog di wax ni nit loolu la nga xam ne loolu mooy xam-xam awliya yi nga xam ne lenn ci xam-xam ci yàlla loolu dañu ko am na ñoo daañu jaarale seen tool bi yoon woo xam ne daañu jaar ba àgg ci loolu te ci ay yéen jàng te Abdul Aziz Dabakh jàngi woon te Abdul Xawaat jàngi woon te Abdul Aziz Dabakh moom Ahmadou Moundar mi nga xam ne mu siire bokk na ci ulama yi gën a xool ci Maghrib matériel yi nga xam ne ulama yi jaax nañu ci yëpp nga xam ne seen wax dañ cee wute trop moom la ko daan laaj nga xam ne moom àgg ci maqaamam xam-xam moo xam ne day dem ba àgg ulama yi bu ñu garante mu xam loo xam ne dana mën a kii ci dana wax bii wóoru waaye ba nga xam ne seet wax bi dara ci seet xolam bu dee ci Abdul Aziz Dabakh bu ko laaj moom ñu jàng bu ko ko waxee day seet xolam ñu laaj ko naan borom benn xam-xam bu ñu ko waxee mën a fekk dara wóoru dafa ko jàng loolu naka moom ci ay xawaat te ci waxal ci alal yi nga xam ne moo ëppoon xam-xam moom itam noonu jamono nekk ci mu def ay day waar moom kat yi mu daan def yëpp ci ay xawaat yi ci ñoom ci jàng la ko doon laaj ci ay xawaat moo ko tekki loolu nag mooy xam-xamu yoonu xol ñu ma waxoon ne nit ñaari unsur la benn unsur bi nga xam ne dem ba ak nit bi ak insaanul kaamil nga xam ne ruuxam dafa mat sëkk ay moo xalaat dafa mel ne ko jàngoo seetu bi suba yi ci nekk maanaam image bi ci àdduna yëpp yaa ci yàlla di ko yëg xam nga kooku mooy yéen na ko noppool ñooñu dañuy dem ba xam ne seen xam-xam day weesu xam-xam ci jàng xam loo xam ne aadama ci mën na xam ni ak sa du ko xam-xam boobu mën a lenn ci xam-xam anbiya yi boo ci yàlla ci sala sama guddi gën a ñaan ni mu ànd ñetti melaw am na melaw doomu aadama dem ba am melaw malaayika am ba dem ba am melaw leneen loo xam ne ci malaayika ci leneen ci doomu aadama ñu mu nekkee ci kaw suuf am melaw doomu aadama lu mu gis nga xam ne dafa daan laaj ci biir ñu malaayika ko ko tekki booba jëlagul ci xam-xam ndax misaal ko nee na dem naa ba àgg ci lu mel ne garab boo xam ne lu mel ne lu jur ma toog ñu fekk ko mel ni ñaari kàtt ci naa ji toog ci ñeenti kàtt ma toog ci ñeenti kàtt rafetullah la ñaaw ci naa ji xam man na ko rek mu tax mu ne booba laa xam ne ci ñu dama ko xam-xam ndax dafa xam li jëm ci ñun dama xam ko moo tax man loolu yëngal ma waaye ci digee ba romb juróom benn asamaan si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee na melaw malaayika boo xam ne lu jubli gis mu gis ko na ko jirim xam ne ko xam mu dem borom juróom-ñaari asamaan yi ba àgg ci dër mu taa fa nga xam ne ndigal su ko weesu boo xam ne fa la buraas la fa la jibril la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci may ko suñu borom may moo amee melaw la yoo xam ne du malaayika ci nit boo
maqaama mu rek ci soo xale ko gën a ba nga xam ne àgg ci wax xaaba xaw si ñu xawal naa ko awaat ba ma awa boo ko ko julli mu day wax ci biir boo ko dem ba àgg ci li wax ak fanaaw akbar nga xam ne mooy dëkk ci fanaaw dañ ko xam ne moo ko xaqaa ni moo ko delloo ci aw melo bu mu jugee ci borom tabaraka wa taala dañ ko faat sayidna Abu Bakar ndax lépp lépp boo xam ne doomu aadama ci jëm foofa nga xam ne dara doomu aadama dañuy ñu sayidna ibnu arabi misaal nga xam ne cercle ñu def na lu ñaari xaw ñaari at ñu solo buñ taxee buum ci diggante bi mu séddale ko muy ñaari xaw aw benn moo représenté lépp luñ dundal lu yàlla ci beneen ci def mooy suñu borom rek ak almaan bi téye ba ak ci melo ak ci tur moom ñu xam ne ñu dem ba nga xam ne nii mooy buum bi nga xam ne moom séddale ci gën naa mooy boppataala xaba aw ci awat naa ba mooy ba mu demee ba jeex ba nga xam ne moom boppam nekkatul téye def suñu borom ba nekk ci borom ba nga xam ne nag ci sabab suñu borom moo ko may gën a nekk waay boo xam ne kenn ëppee lool nam na lool mooy al wujud moomu bi ak xam ne ba mu génn ci fekkaat ci naa ji sidatu muntaha mooy wala xadra aw lan la soxla wala xadra aw na la ci xara ci sidatu muntaha ci yaa def ci maawa waaye comme mo benn ci maawa ko sidatu muntaha ko ci ñu ko ba xam ne ko dañu ñu mu ko ñu ko loolu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala may na ko Muhammad tegal ko mu abor ko ci aw na wax xam ne suñu borom ko dara ahlu tasaw dañ am na ñoo xam ne dañuy def ba dañuy ñaan kenn ko ñaan wut na ñaan Muhammad waaye dara ñu ñaan dañu ci biir maanaam ay coono ak fitna ci yoo xam ne doomu aadama li ñu nekkoon ba ci kaw ci tey ba nga xam ne li ñu am ci maladie nga xam ne maanaam mooy ancienne li ñu am ci malaade nga xam ne mu cosaanam mooy rek mooy def ci nga xam ne dañuy toll ci gerte boo xam ne su mel ne asamaan juróom-ñaar dañ leen koo tëb nga xam ne mboolem karaw ku sax ci yaram dafa mel dañ koy daaj fu ne di ko daaj ba mu dugg ci yaram ba nga xam ne yëpp nañu loo xam ne xam nañu ne luy nekk nekkeetul ci ñoom ba nga xam ne li nga xam ne moo taxoon ci ñoom ci li ñu doon ci aadama dañ ne ba nga xam ne li ñu doon ci mag la nga xam ne loolu bu ko ci liñ ci am ci doon ci fàggu ak leen ci jikwaale moo def ñu ko ko def def ñaaraan bi nga xam ne moo di rañaan li nga xam ne moom la ñu daal di rañaan di ak ci sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon loolu dañ ko taw am na ci ñoo xam ne daañu yóbbu seen taal bi ko def tërbiya ko def tarbiya ba ak ci loolu te ñu daal fekk na suñu daal xam-xam waaye sax ñu mu def tere ak ndax daf leen di jaare dañ koy jaare ci tere ak ñu ko xam ci ndigal ak tere ba nga xam ne loolu nañ ko ba nga xam ne dañuy xamal ci moom bu yàlla di ak yàlla tere te ci yoon woo koy xamal am na ci ay misaal yu bari yoo xam ne jamono bi daal ñu gis ma ànd te ak sama sama ci dara ba ak ci laaj ñaar ndax na wax day ma ko misaale woon la waaye mën nañ koo def daal ci jàngal bu mu gën a jàng li nga xam ne Cheikh Abou Adel Saïd bi ci boppam nga xam ne mooy sëriñ bi Cheikh Abou Adel ci mujj da nga gën ko ne ci yéen Cheikh Abou Adel ci mujj naan mutuwaay ku mel ne Abou Adel ci mujj benn nitu àll ak sàmm jóge ci àll ba dina ñëw ci moom bala fekk fu mu àggale ko ci yàlla te man lii sëriñ loolu jaaxal na loolu yooyu yëpp ba tey ci fekkale alquran ba tey lañ koy defee li ma waxoon ne tasawuf mooy jàpp li nga xam ne mooy ñaaw mooy jiw tasawuf mooy kàddu gi gën a am solo ci iman ci jàmm daal ci bàyyi ñaan la waaw comme mu ngi laaj waxal naa ko ba jot ci ma waxoon muy ci na ay programme ha mooy ci ci war na ci war na waxal ci xayr du biya ram mo ko ni tay dama li ma tan ala ay sayyid sayyid فسقطت فرقة لحم الصحراء فظهر الله ما أكثر لأنها لو كانت لا تجد دخولها النار المسلم ولا تجد هذا الدم مثل ما ثبت الرسول من سيدنا علي بن ابي طالب حاصل وحاصل وهذا حاصل donc lu mu def wala yàq fët nañ wadd mu ne ko kii soo ko waraat woon askan kii lay askan ci man bu la dee jaari safara ci yem ak xeer muy laaj ndax kenn nit koo xam ne wax na baat bu mel noonu lu mel noonu dikkal ko te xamul wàccu bi sax ñu ko lan mooy lëg ma di ko xamal ne benn yonent bi salaa sama daf doon wane foofu kii melaw xaat ñaawaay suuf wax ko beneen saaba boo xam ne ñu ci digal jaay jël ci ci woo saaba yi def loo ko ci kenn wala kenn ku ñëw mu ne la xaatali ko jëlee te boo ne wane ñaawaay suuf moo tax mu concrétiser maanaam mu jëmmal kon bi ak ni mu ñaawe ni lu mu mujj rek ak soo ko yàq mu jëm ci wanaan ci domaat bi ko lekk ni mu bone ni mu ñaawe mu misaale alquran misaale jëw muy lekk sa mbokk mu ñëw domaat bi ñëpp lañ ko lekk mu ñëw ko loolu kooku tafsir la ci balaa alquran tafsir la ci balaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wane ne noonu lii
juddoo ci baax jëw bi ci lan bi tax nit muy wanaasu muy wane ne bu fekkoon ne bàkkaar bi jiw bi mën a gis ne loolu lay ñaare bàkkaar bi tam ni ñu ko ne wàccul mu xaaxandi ko loo du wàccu mooy fekkale tuub kon bàkkaar bi bu ko nit ki tuubal noonu la nag te foofu la ko tuub bu ko tuubee nag mooy dégg naa ay wàccu na lu mu ngi jël nit ki itam bi mu jëlee tuub na ko bal na suñ doon ba baal na ko mu daal di fekkee xam nga ne baat jiw moom ñaari bàkkaar ci nekk ndax toll nga yàlla ndax xalaat ni lim la tere nga wax ci bu dul noonu wax ko ba wax ci jëm li nga xam ne jiw nga wax ko lu ko naqar te jiw mooy lan jiw ni ñu ko définir mooy nga wax ci gannaaw loo xam bu fekkoon ba ko wax mu naqari ko donc bu fekkoon rek bu fee da nga ko wax waaye rek boo bu ko déggee mu naqari ko rek loolu moom la tuddee jiw kon la nga wax am na waaye bu fekkee ne amul moom la tuddee pour seet bu fekkee ne li nga wax dafa am waaye bëggul ko wax buñ ko waxee mu naqari ko ñëpp ci nga wax ko loolu la tuddee jiw bu ko defee am nga ñaari bàkkaar bi nga xam ne li la yàlla tere def nga ko muy jax ci sa lañu boo xam ne day taas sa xol bu taas yi bare mun nañ ne malaan bu taas yi gëndee aw ñu war salel ko wala ñu baxal ko wala ñu fete ko ba mu bu dara naka noonu itam boo bu salgee nag bu ci limee bare mën a bànneex ci weere yàlla bare mën a dem àddina dana jaar ci ay jaarwaay yoo xam daañu ko fóot daañu ko bëndati daañu ko fete mën naa yàgg te kenn na gàtt ba dëgëre nga xam ne ko nit ki benn ñu mu taxale la ñu ne ci jëw mbokkam xolam bi ñu mu jël jëm ca li ñaaw la mu wax ak ka mu toll bu fekkee ne baru na lii suñu borom diggante ak suñu borom xamul mën na ma koo baal la nga xam nag beneen morom bu jaam sama toll suñu borom du ko baal bu demee nag ca waaye balu ko ko wala gannaaw ko balu ko ko jeex na mooy mu wàccu ba dugg gën a léegi bu fekkee ne nag léegi ci jëw ko te mun loo ko def istixlaal maanaam mun loo ko baru ba mu baal la dañ nekk boo def de na nga fexe ba tuub yow tuub bu bari fu ko tuddee wax moom lu rafet loolu mooy baaxaar rek da ngay ñaanal ko ay bu fekkee ne mu ngi dund ngay wax moom lu rafet di ko ñaanal comme bu daal nekk yaram bu fekkee ne jógee dañ ko ñaanal ay muur di ko ko jox bu ko jëw ko te mun loo ko def istixlaal maanaam mun loo ko baru ba mu baal la dañ nekk boo def de na nga fexe ba tuub yow tuub bu bari fu ko tuddee wax moom lu rafet loolu mooy baaxaar rek da ngay ñaanal ko ay bu fekkee ne mu ngi dund ngay wax moom lu rafet di ko ñaanal comme bu daal nekk yaram bu fekkee ne jógee dañ ko ñaanal ay muur di ko ko jox bu ko defee bu la ma xeexee ñu seet li ko jël ak li ko doon bu ñu ko fekkee xool li ko jël fekkee dara mu jóge nekk sa njëriñ bu fekkee ne li ko doon moo ëpp dana ñu seet lan ko amee lan ko ëppee ñu teggi ko ci bàkkaaram teg la wala ñu teg ko ci ñu jox ko loolu moo tax yéen ci façon nit dana def bàkkaar bu ñu bëgg àjjana nan la bàkkaar ñu bëgg àjjana loolu yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne bàkkaar ni ñu bëgg àjjana mooy nit bu ñu defee bàkkaar bi ci jël ci daal yoo xam ne tax na mu farlu di jaam mu toll lu mu def xeet ko ndax ci bàkkaar boobu mooy yóbbu ne ko jaam yàlla boo xam ne rëcc na moom kon tuub ne baal ko bàkkaar ba ci gis na gis yoo xam ne su loolu bàkkaar ba du ko def kooku bàkkaar bi yóbbu na ko àjjana yóbbu na yàlla waral loolu nan gàtt laaj maanaam ulamaaw yi ak saxaaba yi mu wax Seydina Abu Hanifa imam Abu Hanifa borom ñeent yi ñu mooy jiitu ci gaal ak ni mu nelawee dañ maamu seet yi juddu gis naa ci imam Malik waaye man na ko ñaari seet ak ñeenti seet def naa moom mu naa ko rek imam Abu Hanifa moom laa wax ne benn jaar seet yi nga xam ne moo bàq jël waa Badar jël jël tasawu baax ci moom yaa jàll ci gis naa ji léegi kon dem na ci kër yi am tasawu nekkoon nañ ci fàttu ba tax na mu kenn ci borom ñeenti biir yi nga xam ne ñooy biir ak ci sunna yi suñu maandoo nee naa gannaaw yoon bi sallallahu alayhi wa sallam aaye na sarafal jarra man faatan mooy lebal boo xam ne dañuy séeréer ndax lebal dañoo bëgg mu ñu dimbal rek ngay teg sa alal lebal ko nit ngir dimbali ko ndax am nga ko amul te ñu nekk ay bopp lañu nga mën koo jëriñ te mooy li mu aajoo te ci bopp ko joxee
fakkat te foofu bokk na ci maandoo bu ñëwee di xëy ba du naaj bi tàngee du nekk du dugg ci kaw su muy xëy di ba ndax li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamal na lépp guddi di béy lépp guddi di béy boole ba nit ki mu fay la ba noppi teg ci leneen araamal nañ ko mooy baax nga xam ne boo ko lebaloon kii yu ñaaw yu màggat yu rafet sart ko ne dañ koy fay dañ lay fay kii yu bees mu araam nga xam ne bu ko defaloon bopp béy nga xam ne seet moo ko seet bu ko day dagal waaye seet yaa ngi ci am njëriñ boo xam ne dañ ko ci ji ñëw dañ ko fekk maa ci araam tax na si man ko boo andi ba duñ fay ci ba du taxaw ca keroog kooka day taxaw ca naaj wala mu taxaw ci yeneen kër boo xam ne kooku moom ci ñun bari na yàlla ci lebal kooku te du ko fay ci mu am njëriñ mu ne nag taxaw kon nan buñ ko jàppee xam-xam boo xam ne dañ koy jàng di ko wax lan mooy fonk yi ñu ne day Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ci masal ci dinaan waxal na ci imam Ghazali radiyallahu anhu fonk ci tasawuf ñu ne ñaata la ñu am na tasawuf bi fardu ayn te dal Ghazali ci ñu ne أركانه نعرف منها سبعة سلكا وجوعا واجتنابا بالأرض وتوبة وسهلا وعزلة ثم استقامة من قدر مسؤولة وزاد سيدنا اليداني كاملا تقوى الله ظاهر وباطنا ما كنتم مجدين كنتم أيضا كيف لم يريد لا أنت تفهم نفسي وضعت فوق تفوق لا يجب القرآن لنا ما يلفظ من قول إلا لديه رحمة الحكيم وجاءت سبب في الاعتذار الإمام الذي سعيد كل ذلك الموعد وجاءت كل نفس معها سائق وجديد لقد كنت في غلط من هذا فقد هنا أنت تطلع كتب المحدث ثم أننا القرآن يوم القيامة وأنزل جعل بجسد يقول هذه الملائكة من الشيخ من الجنة فيقول نحن أزمة أنا بعد الجنة الكثير لذو الرأس بطحكي يا الله إلا أن يكيني صلى الله عليه وسلم سبب مكفر لذو الجنة من بعد خمسة أبنى لكي يجب فإذا حمل دي جاكنا ولم تتبعنا ولم لا يحضر ذات الجاذب لك جاي بنجد السنة ذكره ولا حرر إلى أمر الناس بعد ذلك لا يجب ذلك كله فذكره ذلك لم تجعل استدلت بالله وكره ذلك لم يجب أو متى من لا تقليدي سجني ما يتبع ولا يجب محل من لا تبع عن دي أنا عندي سمع شيء من لا تجعل عيني ويجب الله يسمع عمل يتقو يأخذ بكرة تقوم لا يجب فهو يمرق أن الواحد يتحول ممكن أن يورد من جسد الجوانب ولكن يخم من مرق أكيد دعني خمسة من خلاص تحول دون تكون مليون من الرياضة ويستطيع أن يورد خلاص تحول واحد هو الذي هو فضل تسوي ويحفظ المسلمين يجب نكم ويعلم موضوع الرئيس في بالتالي لو أدرج لا لو أدرج من يعني كذي أنا أيضا لا يمكن برمجة كذينك أنا بنت بنجا كارلو في بنت سفر وأي بنت سفر يوم بنت بتجا كارلو فلان وانت كذا نرجو وانت كذا نقرين وانت كذا نرين وانت كذا رسيل وانت كذا كذا لو أدرج يعني سفر على فلان أنا لو أدرج بدنا نحكي وقتان بو أمنا بوجا من كذا بنتي خير من ريال من كذا لأن سحرام باي كل سحر مكلم جل الناس كذا جل بعض الوقت نحن نبات وحنا لما رأيت فيها الطيارة تسكت الشيء الجيسنا تسكت يا الجيسنا طيارة الجيسنا صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه من الخميس إلى الدنيا من السجن تكرم أمومية سلام يكوخت من الدنيا لا يكوخت الدنيا تو يوم تجيء بي أنا مقارن بي من جلبي دمار الشيء هواي ما أنا دمار جيم ودمار اسمه شيء هو خمسة لأن يوم يبارك يوم يبارك لما نقول أخيرتنا عايشة أمين النسائية وجل الأول بول بعد الناس يوم أمنا إذا حتى من أمر بيتنا بكر مثلا في حتى في مثلا في السفية يوم الصلاة والملك وما لا تعرف يحصل إذا عايشة يوم حتى من السفية هكذا ما نمسك إذا تكفل وانتهي لك وتكفل لك يوم الصلاة الله عليه وسلم يقول الله تعالى بنت قانون في جيبي ذكر الله لأن يجون يطلع كلام الإسلام ما أي مثلا يجون تجي إثنا عايزة حتى يجون من هو أحسن لكم من من درس واحد من هو من الأول اللي يقول أنا أقول مثلا أول جاي كذا كأحسن كذا أحسن من ثم كذا ترى أنا أقول لهم لما أنا أقول هذا يبغى يفعل
sallallahu alayhi wa sallam xam ne nit la ñu mën a lore ak baatu jiw gannaaw la ñu nekk cër bu tuuti la te wax lu yomb la te li nga xam ne mooy góobukaay yi lan yi gën a bëri nga xam ne jëw waxtaan bu neexee jëwal la seen lu mën a waxtaan bu jafe waxtaan la ndax ñun benn jëw bu fenn lu dul jàng génn ci génnam di yéeg ko jëm arab bu ko defee arab dana yëngu bu ko defee dana ne man maay seen jiw bu ne man maay seen jiw wax nga doon wax ne man maay seen jiw su ngeen dana ci bind naan dañuy jëm yooyu di ko rëbb malaaka yi di ko rëbb malaaka yi dañu ko rëbb rek waaye xamuñu dañu rëbb ba tax xawale waaye su yooyu dañu ko rëbb kër suñu ko dañ ko rëbb xam ne kon seen jiw rambaaj wax nga loolu nga xam ne ak tadbir waxal ko loo xam ne du noonu wante lu rafet la xëy na sax bàkkaar ba rëy noonu ndax lu ci bëri diggante ay jullit la dañuy seet rek la nga taxaw bu fekkee ne bëggal ko dara la wala nga fekkal ko dara la bu daan nga bu ñaaw loo dana ci am bàkkaar boo xam da nga gis ëllëg fay kon nag lu mën a wattandiku la te lu mën a yàq la mais bu fekkee ne sax nit ki ci waxtaan bii waxul lu ko wëri waxul lu ko wóoru waxul loo xam ne nii jëw la waxul loo xam ne nii rambaaj la waxul loo xam ne nii ñëwul ci moom waaye waxtaan rek la waaye wax ji bari na te du wax yoo xam ne nii jiw jëmale ci yàlla la wala ci delloo ci nit ci mbiri islam la wala ci tax a ragal yàlla lu dul wax ak li rek la moom la tuddee alxazal te alxazal gàtt la bu natt ci islam ndax day gàttal xol te day fàttali nit ci yàlla ndax seen nit ñi mu ngi sëmbar ci waxtaan rek yéen ne ceex xolam yéen waxtaan bi rek moom lay xalaat du ko xalaat yàlla lu wax waxtu julli sax mën na déggee te xolam bu duggee ci julli gi xolam du jël fu mu waroon a taxaw mu ndax yooyu mu leen wax mooy ci kanam nga xam ne kon gàtt la ni ba ne bu ko koy dim kon lu ko taw boo xam ne ni bii ñu ngi jëlee noppi maanaam ñëwal say wax boole ko ci comme ci kasaw bëgg nañ ko ci gën ci alquran lañ ko tudd maanaam suñu taw ci daara bi rax ak ci wax yàlla ak wax wala ci alayhi salatu wasalam rek ci lañu ko ci baat boobu dina nag nga xam ne kon duñ boo xam ci dëgg la moo xam ne bëri bokk na ci gàtt la ndax duñ leen duñ ci yàlla bu fekkee li nga wax dëgg la sax day xañ a bàtt bu fekkee ne du dëgg nag day alate te duñ alquran ragal leen ko nit ñi nee na bu leen jàpp suñu borom laa ne allah xordata li ay nani xam nga bu leen jàpp yàlla mu mel ne loo xam ne rek moom ngeen di wane nit ñi ci ne li ngeen wax dëgg la rek bu leen waxee ci duñ ci yàlla dafa mel ne dañuy di waaye sax yàlla ndax di ko nga def sax ci seen i soxla rek te dina sax imam sax radiyallahu anhu nee na bu fekkee bu dee benn bi musuma lekk ba suur musuma jiw ci yàlla moo xam dëgg la moo xam bokkuma dëgg musuma itam ndax loo xam ne nii lu amul la nga xam ne kon duñ lu xool la lu ñaaw la lu rëy la lu doomu aadama war a ko la naka noonu rëbb dara boo xam lu ndëkk rëbb wala doomu aadama wala loo xam ne lu dund la ndax rëbb dafa bàyyi ko ci lan te mooy saxal ne yàlla mere na lii loolu yàlla dund wala rëbb yàlla dal ko bu fekkee nag da ko koo ñaanal ñaan nit lu dem wala ñaanal bàyyi lu dem mu ci tax bàyyi ne seen bopp yoo nga ci am ci maanaam suñu borom boo ko bëre seen diggante nit yow di leen bàyyi ni ñu àtte seen diggante waaye bàyyi na morom daañu àtte seen diggante ndax bàyyi ni ñu taxawal day jël li ci def taxul ñu day jël ki sax day jël daal di nëkk ki taxul day jël yow nga ci am daañu taxal ki taxal ñoom day jël dañu taxal day jël ki taxawal day jël ñu ngi ay day jël mu nëkk ba lu ko mëtoo di ko leen def njaaw ñu leen ñu naaw ndax ñoom kenn ko ñu ñu am bakkaar dañu def àjjana wala safara waaye daañu seet seen diggante seen morom leen jël ci rawat na nag doomu aadama bi nga xam ne moo lor bàyyi ko moo xam daf ko wër wala daf ko dóor ci loolu boo xam ne waru ko wër a dóor wala bu soxla ci ñoo xam ne waru ko wër wala bu tàggale ko ko loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na jigéen ci dem safara te mun rek nga xam ne daf ko tëj ci néegam bàyyi ko bu fortaatu di jox ko lekk ba mu dee suñu borom ak suñu ko safara naka noonu jigéen bi nga xam ne ko moom dox ko borom ko neex def mu fekk benn xaj bu tiim kam boo xam ne dox daf nekk mu mar ba yàgg mu daal di fekk takkuun bi mu tasaana woon xar ko faste ko teg ko ci dàll yi root ci teer bi jox ko mu naan bu mel ni nga xam ne doy na ñu gis ko ci bërëb bi tëdd ak ci ko laajee bi nga gis mu wax ne yéen ne dina yëre moom xaj boobu rek ba ñu sama borom yëre loolu ay am taal yi jeex la dina am loolu waaye xaj bi naka noonu ci bëri ci salam bokk na ci gàttal nit ki dañ ko ragal wala dañ ko bëgg dara dañ ko xam loo xam ne ni ci moom yàlla gis na la dañu ci yoon ci jëf la ko bokk na ci dañ loo xam ne ni dugg na ci biir sànn lu weesu nee na dama bu ma waxoon sànq ci jamono ci ay wax ne ni dara la
ñaareel comme li mooy ban mooy xiif ban xeet xiif lan jublu lan seet lan mooy xiif mooy safaan reggaay bu muy lan ak bu muy indi reggaay bu sëy abadi la waxoon naa léegi ne Imam Shafi nee naa fukki at juróom-benn ni di lekk moo la tuur ndax nit ki xasee feetal biiram tayeel ak nelaw wala ko lii rek ngay xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa mala mu aadama waa ak caral ñu ndax yi doomu aadama bu la feetal ndax du ñees biiram ya al maidatu baytu daari maanaam ndax mooy ñii jàngoro biir ak jàngoro biir régal bu yàggee ci nit ki dara sal bu dara salee ñu xol dana xam leer xol dana ko wàññi dana ko tëj bu gëree bare nit ki leer dugg ci moom jafe naka noonu xiif noonu lay naka seytaan waaye ñu def wax ne ci misaal ci borom tabaraka wa taala ba mu tuddee bakkan ndax xiif rek mu ay ci bakkan nee na ko yow yaay kan man maay kan mu ne ko yow man maay man mu ne ko mu ne ko waaw borom daal di ko dugal ci safara juróom-ñaari at génne ko ne ko yaay kan ak maay kan mu ne ko man yow ñu dugal ci safara ba mu am juróom-ñaar bu teel génne ko ne ko yaay kan ak maay kan mu ne ko yow man maay man ñu dugal ko ci safara ba mu am juróom-ñaari téeméeri at génne ko ne ko yaay kan ak maay kan mu ne ko man maay man yow mu xiifal ko juróom-ñaari fan di ko yaay kan maay kan mu ne ko man maay sa jaam bu sarax bu tuur bu wér fii yow yaay suñu borom bu teel bu mag bi mu ne ko yoon gànnaay bi lay mag mu ne kii yow ko kan xiif nga rek mu ne kon ci bokk ci ñu yàq bakkan xëy na bu ñu koy wax laaj nañu bari ñu war a waxtaane bii waaye jamono ji ci xaj ndax am na spécial ndax am na xiif boo xam ne bii dana indi ndox am na xiif boo xam ne day indi ci xel xol nit ñi ay hallucination ay xealaat ay ñun dafa nekk ci sa moom dafa am yoon nag lu ci sasoo ak ñi dëkk dugg xel la jaar nañu ci xam-xam yi leen xamal nañuy joxe jéego bu ci nekk ak waxtu mu nekk boo ko tolloo la lay feeñ la mu doon ak na nga war a gisante moom na nga ko war a gisee ba tax ñu saxal ñenn ñi dem ba ne war naa am docteur ñenn ñi nga xam ne war nga am docteur ndax cheikhu marab bi xam-xamam doy na ñetti docteur ndax dana ko jaarale soo xam ne bu aajoo docteur te waxtu mu toll bu ko waxee nam gis dana ko nekk ko ba kanam toll ak la tax ak gànnaay ba seetaan gisuñ ko ak lan la ko yore te itam day nekk xiif boo xam ne waxtu moom la ne lekkal la lekk lam la lekk loolu te lay yem bokk la ñan moom la seet na moom la lekk lay moom lay lekk te waxtu la ko lekk loo ñi nga xam ne rek médecin bi noonu lay simale malade bi ba nga xam ne ñaan ñi ñu war a bañ jox nañu koy lekkee ak jox nañu ko war a bokk ak kan bi koy lekk noonu la koy lekk kon nag bu ñu waxee xiif ci moom ci boppam rek xam nañ ne lu yar nit la koor mu ak koo bari yàlla boo gisee ñaan seetaan ne dañ koy génn bu waru koor teroo mu ne gaawaay yi daan jaar ci doomu aadama di taw bay waayu dana tam di jaxte ak xolam bunt yi ci yëpp dañ koy fàtt ndax bunt yi ci yëpp li ko doon ubbi moo doon regaay moo doon ñàkk xiif moo doon am jàmm bu tax nga nekk dugg ci foofu ak ci waxtaan wax nga sa yoon nekk ñu sa yoon nekkul dem boo xam ne fii nekk farata ci yow nekk nga xam ne tey daal ci yëpp lay woo nga jaar génn yi jël génne moom itam ay pro la ak barbaax yoo xam ne yi waxtaane ko du ko xaj waaye dañ ko gàtt ci noonu lekk nag di lu ñu naan lekk alquran nee na sax dina ko yéete ma taxaw na wala ñu commencé ko leen am woon naa la ko lëm gaa ñi nga xam ne yëpp dañ maanaam gëmuñu yàlla dañuy lekk di bànneexu di xéewlu ñi jur di xéewloo safara dem ci ñoom wala dañ ko laata ne ak di gëm yàlla benn bés lay lekkee ci gëmul yàlla fukki bés lay lekk maanaam day lekk na ko neex rek loolu wax nañu ne ak dunya tëj moom moo jàll ci kàddu yi adduna mooy kasab ci di àjjana jéggi àjjana ci doon duñ ko nax def amul limite fu mu bëgg a dem bu ñu ko wax bu ñu ko jox xool bu ñu ko fekke fekke jullit nag am na fu muy dem ak fu mu sañ a dem loolu bu waral moo tax ñu ne ci biir moom moo tax ñu ko tëj waaye li ñu doon ci moom bokk na ci compétition te ñu ko ñu yàlla ci sallallahu alayhi wa sallam wax ak suñu borom taala taala ba tax ñu ci aaru anbiya ci mooy ram ci yonent yi alayhi salaatu wa salaam
xam ne kon loolu lépp bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ci benn kàddu ne xayru umuuri awaatuha wala awsatuha wala awsaatuha li gën ci nit ñi mooy li gën a ci loolu nga xam ne kon lekk ba lekk jeex li gën lekk bu bàyyi bu ñu toog ba kanam ba lekk bu wóor ne suur na ñu dem ci ba waxee ci xoxaan من كانوا يأخذون فرق الرزق من الشباب من الحلال من أسباب المتبادل نخمن أن تفوه منه كنت ومنه بين الرزق من وراء الرزق محمد وقف من وراء جامعة القرآن ولا يستطيع الله ولا سلاح ولا نبي ولا سلاح ولا أمثلة درجة مرسية مقاطع الجنة لو أبيك بلد وانت بلد كما أقول على الميتة من يتنم ضوء وما يكشي سبب المتبادل سبب الأمر من يجب على المتبادل لن يكون nga xam ne kon gannaaw ñu dagat bu ëppee ñoo koy waree ko ak xol lu xaram dafa ñuy wax lu xaram moom mooy cosaanam ndax dañ ne kul maa shi'ta taf'al mislahu wa xaalidan man shi'ta tardu shaklahu lu la neex lekkal mu la neex ngay mel maanaam boo dee fekk loo def lekk kër bu ñu dagat su dagal mu ne ngay mel mel moom mu ne ngay mel boo dee ku ne nga àndal ku la nga àndal ñu ne ngay mel maanaam bu fekkee ni kër la di ngay àndal mu ne wala la mën ko mel bu fekkee kër la di ngay lekk di dina mën ko mel ndax lu xaram fi mu sa biir daf lay xiir ci mooy daf lay xiir ci lu yàlla tere daf lay xiir ci lu lay lor doo ñu lekk bu reetee garab da nekk ci yow foogoo ci sax mu ngi nekk ci yow boo ñaan mu naan yàlla yàlla boo am yàlla te maanaam yàlla tere soo tàngalee say loxo seytaan tàngal loxo boo ne suñu borom yàlla na def nanga loolu waxoon loolu garab jëpp saxee daal di daw dajaloo wax sa diggante yërmande yàlla bi di ko fekk ba tax na kon lekk ndegam lu dagan moom la ñu taxal nit ak ci li nga xam ne lu xaram na wala muy lu ci kàttan dina am ko radiyallahu taala anhu dafa am benn jaamam bu moomoon jox ko mu taw mu naan ko bëgg ci toog mu ne ko waaw lu tax laaj loolu fu ma ko jëlee dafa la daan def lu ma la def rek nga laaj fu ma ko jëlee mu ne ah waaw su ma ko fàtte woon foo jëlee tool mu ne man dama ñu daan ñoroon te bu ma tudd benn waa bu ma xam na xaalis loolee gën a ci maa ngi ko leen jël jël ci laa ko jëlee dinaa bu ko daal di ab baaraam bu ko génn ba coow bu gën a jëm ci dara dana ci borom teeleel na lii laa am li nga xam ne dugg na ci sibir yi ak yàq yi garab bi mën na ci dara waaye tiit naa ko dal di bala suñu borom tabaraka wa taala xam ne kon nit ki di nga dugg ak lekk mais ñu dugg ak ku ko def ñu dugg ci moom naka noonu nga xam ne kon rek daal dafa bokk ci melo bàyyi bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan tax ay xeer xadis boobu am nañu ci wax ay wax waaye topp nañ ko ba nga xam ne xasan la tax ko nii ci biir bi ak ci ci morso ngir xëy xam ne kon fii dana selal jërë na ko weer dana may jàmm xol te dana may jàmm kon fekkere nit dana ko leeral xam ne nit ki naka noonu waxtu muy gën a woor lu mu gën a baree woo koor dañ ko saxal te ëpp ba néewal doole ba tànn ko xagal rek ñu la xolam gën a leer na la ko wax mu gën a dégg moo tax kon xiif di leeral xol waxoon naa ne ak xiif yi nag dafa ko xiif ñu ne waram bi xiif na am ko yi def naa ay dana waram bi sira ci ñu la ak ñu mu ne léeg-léeg yoon yu bëri daanaa jooy di yërëm ko di tax sama loxo di teg ci biir di ko raay naan ko wala falal sa bopp mën nga lekk tuuti mën nga sax tuuti ci biir àddina yóbbulee ko ëllëg ban sa lor di wàññi ko mën nga am sa ngërëm sa borom sa doo àgg bi bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf naan ko Aïda sama mbokk yi nga xam ne umul ak yi mooy juróom ñi gën a xool ci yonent bi nga xam ne ci la mbokk mu ñoom nañu gën a nekk bii te bu ko leen a xëy am sama dara bi yéen seen rajo moom ruus naa leen a xëy ma teew ñu teew ñu mun ñoo mun woon ñooñu nekk nañ ci dugub ba wuñ ci seen borom seen borom bët ci ñoom gërëm leen teral leen teranga yu mag bu gumaa suñu bopp xam ne teranga yooyu ci doy topp
dara seet na ne suñu borom may na leen may yu rëy alors ak xamoon yoo xam ne ëllëg la defal na leen jëf yu rëy ruus naa bu ma neexalee dara ci sama dund ëllëg ma manqué leen loolu dara jaral na ko te muñ fan yu néew bànneex ko xaw bànneex bu dakk du topp mukk moo gën bànneex ci bànneex bu kat xam la kay day yem wala ëllëg la nekk gàcce bu ma tudd naa secrétaire de situation bu ko ci génn lekk boo xam ne maanaam boo xam ne lañu ci dara ba tam ci marqué cër bi marqué ci yaram bi waaye bu ñu mën a am ba ci teel jiital dara day ñàkk ci loolu kon bu ñu ne xaw ñaareel comme fii moo di fii mooy ne tey dara mooy ci ginnaaw bi ci at yi ba tey ci daal ci daal mooy lan mooy loo xam ne ñoom ñu ngi ko ci daal di ko xam ne bokk ci diine man seet na mu demee ndax loolu alquran nee na comment attaque mu retour ko ko comment ne am am tam tego lépp lu leen yaram ci di fekk ñu leen jàpp wala lu leen tere ñu leen ko bàyyi loolu nag ñu ngi leen ko xalaat Allah képp ku topp yaram ci topp nga yàlla سيدنا جليل رضي الله عنه منه اسمنا هذا بشيء من التاكيد وهم خمسين من كل الصوت القرآن بحث الحديث يوم يكتر ومن يكتر ما يمكن جليل ولا ما يمكن القرآن خمسين في يوم حمل الزروية المطلق المنك يجب الرئيس ويمكن جليل التصور تصور يوصل التصور عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم تبع من يجي جنني ولا فرق بيننا فقط برام لك أمر جديد وفقط لك أمر شغلة من برام بدرك الكل يعني مثلا من أحدث في ديننا ما يكون هو عليه رأي أو ما قال كيف قام يستقبل في دين الله عن البقوة لا يبين له مكان نحن برام جنب يجب معنا السلام يجب معنا السلام ويجب القرآن وأن يعرف بالله من قوم كثيرا من الذكر في القرآن ما الذكر في القرآن سيدنا أبي المال يقولنا كما لم يستوى بالجنود والنصنا فانفتح لي ألف باب من السنين جنني بالتخام مقصود بالسماوات فوحق المعبود بل أجل كتابة الجلس على حسب وعلى أهل سواء بتوجيه وعلى أهل الدين وعلى أهل القرآن ثم كلام لنا إذا أتيت وأتوات في التوراة وأن يستثني القرآن تأمون ليس إذا شيء أخذه على رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أجد له أبد المصدر في الكتاب أو الدرجة التي تقدم الجيد حيث حرحم من هو بالمدير وأيضا ربه فكرة القرآن ولو قلت في سيدنا عبد الله بن عباس عارف بالوحن من الله من خلق السماوات والأرض بالجنة إن في الأرض بينهن وفي وجهك بعضهم عبد الله سيدنا أبو هريرة جميعا ولم صلى الله عليه وسلم جلنا كل نعم بحقا لا يفتن على الجسم وقدوا البحر العيون وجد حقا له كما ونحمد يوحم الآن تجري بالدين بعد الدين لك موجود إذا أسرع موجود بالجهد في هذا الأحكام من بني الجنة ونحن سيدنا أبو هريرة ونتقبل الموضوع بما يجب عمقا نحن من الأرض لا نقول ما نعرفنا نحن نحن من الأرض لك لا أقول تحت من الأرض فيقولنا لذلك تحتاجي رجل جزء آية القرآن والتي آية توحيد ملك المرمي موجب قادم وقوة حمله الروح مجاني جن كلهم وبعد مستعمل من شابه فممكن أكثر أدنى نكتي أكثر بركة ديكون تجربة ثم يقول سيراء غير أمن من الفتح الآن بحثاته ثم لقد كنت من هذا جمع جمع بكم جمع السكرين بابا يمكن كمان الأسرار أثناء التوحيد نلوم بكل جفاء بخم فقط لكم بيجي ويجي وراء من الأرض أي ما يلقى بدون نور أي يمكن أبي أجمل من
moom safaan la ndax léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne li ngeen rafet seen ndax ci yàlla ndax suñu borom kat mën nga féete jaar ci fan la fa la jox seen féete إذا بأنه عندهم عديد من خير وشر من الكتاب في الجنان لو تحنا هذا يعلم خمس من التوحيد ويعلم خمس في القرآن الآية القرآنية ولا تعرف بالله بجرد الأسماء بل تجد فيه لولا الجرد في الحقام طريقة مثلا ويعلم في كلام من بوري ويجب أكثر القومي waaye xam ay jikko ak mara biiram ca kam nga la yàlla dox ci lu ñu góor la nga doon nga xam ko jaare na ci la xëy bi la taxaw nit ci jóge loolu moo tax nag nit ñi ngir muroo yeneen bi zahir loo bàtt na dafa war a def ci moom ndax gis jëm ci nga xam ne kàppar na di julli te xolam bi añaan nekk ci bëgg àdduna nekk ci bëgg dara nekk ci bëgg xaalis nekk ci wala bëgg ñam nekk ci wala bëgg waxtaan nekk ci wala bëgg seet li nga xam ne moom la nit mu nekkee bëgg bañ ko seet lépp nekk ci wax ci seen boromam ñaar rakay yu julli junni rakay yu julli fukki junni rakay yu julli li nga xam ne xolam bi xeex naa raaj xol yooyu ba nga xam ne mel na ni yan di place na santaane ak ni saxaaba yi meloon ak kaadi ole yi ak ulama wu àndoona yi ni ñu rawantee benn rakkaab ci ñu gën fanweeri junni rakkaay ci ëpp na jóge asamaan suuf ki nga xam ne nag moo tàggat boppam ndax suñu borom may ko may mu jub rek tax ay di ko mat mel ni am di ko yële waaye gannaaw suñu borom may ko kattan ak xel mu ngi muy jub ñu jaarale ko yoon mu tàggat boppam bëgg na na roy ci moom ba am ne lay gën foofu moo la yore ci place bi dëgg mooy am ci ay jaamoon façon fayee mu xeetoo fayee nga ñuy fay ci wàllu loolu la mooy tasawuf loolu moo tax suñu maanaam suuf yow ma tasawuf kal wax moo tax daal di ne am na tasawuf bu faratoo ay ñeneen tasawuf farata yi du raaj du wax jullit bu nekk ci sa jëmmu bopp tasawuf war na ndax suufu tasawuf mooy nga seetal sa baatin ba mel na nga xam ne mooy di ko yi alxuraan santaane di ko jàll ci Israël ci loolu fala daal di bàyyi jihaad jihaad ak sa bakkan fala daal di tàggat nit ci ni ñu ko xam ne tasawuf ci defee ba di wéet ñoom donc di seet la nga xam ne moom la seen bakkan gën a bëgg ñu ko xañ di xeex ak moom ay at ba mel na ñu gën a ñooñu nga xam ne dañu gën a xam ñu naan ci dugg ak saaba yi ndax fekk lan rek ay xam-xam l'islam bu njëkk bu ñu xam wax ne bu daan bàq na ci ñu xam ne ku dégg diine rek moo di xam ne diine ci l'islam bu lépp mujj na bi nga xam ne nag xam-xam yi dal na ba pare ñun ñu aajoo jàngal leen ko xam-xam yooyu bi ñu nekk sànqaatoo ci beneen ba ñu ber xam-xam bu nekk nga xam-xamu boppam boobu la ñuy ñëw daal di ne lii mooy sax lii mooy taxaw lii mooy taw lii mooy nangam lii mooy nangam te lépp moo doon xam-xamu diine bi rek benn foofu xaw ma dañu gàtt na sëq rek ñi nga xam ne ñu ngi fiyee ni ñuy waree ni ñuy jaayatee ni ñuy téye ni ñuy àttee ñaari sëw nga xam ne loolu rek lañu jàppale mooy islam ñu daan jàpp ne lii rek mooy islam daal di nag yeneen dund moom nga xam ne kooku dañu ñëw daal ci rek mooy li ñuy wax ci code de bord bi ko borne ndax diine lépp diine aw diine la xol la aw diine ki nga xam ne moo xam li yàlla bëgg ba diine bi ba tax diine bi ñëw te moo di ci koy xol bi xam yàlla yi mu soog a yor woowee moom lañ tuddee taalib mooy taalib bi nga xam ne moom ci leen ñu def jihaad nag jihaad bi nag jihaad bi seytaane jihaad ma al hawa ba ba am mënu la bi nga xam ne moom la ñu santaane mu jël si nag calculé ci biir ci zahir sunna kooku mooy kaamil daan waxtaane al kaamil sunna yi ci bari ci moo la waree yi kaamil mooy nga xam ne ci ko xam du mu xam yàlla xëy na ñu ko yàlla ak tax bi yëpp bu tee mën na jël ci zahir mu ne ñu def bu mu ko ñoom ka jël maan bu maan mag bu mag ak mënal bu muy ñëwal la ko yàlla day jël li nga xam ne mën nañu tax a téere ci li mu mën ñoo xamale saa yu yonent bi ñu ko kaamee xam ne ñoom ñi nga xam ne acte boobu ñëw li alquran ñu xaj dañuy xam ci sax da nga xelam ba mu xew xam sax da tax yonent bi def ko
ak yi comme koy waxee comme ko teg ak waxtu mu ñëwee boo defee dañuy diine loo xam ne ñu fekkee jamono yi ñëw seen gannaaw duñ ko dégg ñu fekkee am muraadakaat yi nga xam ne tax nag moo di fekk nit àtte boobu yëpp loolu mooy may dégg boo xam ne ñeneen ñi ci jamono ñu ñëw gannaaw ak duñ ko doonte wala loolu am na ci ñu bari yoo xam ne xam nañu xaj yu bari yoo xam ne ñëpp ci saxaaba yi xamuñu woon comme dana am ci saxaaba yi ñenn ñoo xam ne xaj yi bokk yeneen saxaaba yi xamuñu ñoo xam ne yeneen saxaaba yi xamuñu bi nga xam ne xaj yi après nga xam ne waaw naka la moo xam ne yàgg dinañ ko débattre kuréel yi nga xam ne ñoom lañu planté di ko bu nekk sa xalaat moo di wax libre arbitre ak prédestination maanaam nit ki bu tàmbee ci doomu aadama libre na dala ko tax mën na koo def te bu libre mooy tax jikko yu bon mu ngi lay ci bugal jikko yu baax mu ngi lay woy ca ak yoon ndax bu libre bi nga xam ne kon jëful daanaka yàllaay def kon nit ki jëfam bu baax jëf ko jëf jëf ko tax jëful dara yàllaa def jëfam ci bon wala ñu ko jàll wala ñu ko ci mbugal tax jëful dara yàllaa def gannaaw yàlla rek def doomu aadama jëful daa amul dañuy def ndax noonu la wala doomu aadama tey dafa am lu def mag